asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk li ñu gannaaw ba leen yow baax di leen siyaare yéen ñi saxaw di seetaan seen site seen YouTube Sahadatou Sybiane TV tey nag waa daa Sahadatou Sybiane TV ñooy am mbégte di amal bis bu mag bu rëy muy bisu sant Serigne Touba muy tombeeg la 15 safar mu nekk tey jii gis ngeen ni ka mbooloo mi waajee bu baax a baax ndax waadaay bi ñu koy suba kenn ku ne bàyyi na yitteem yëpp ñëw baas bi def liggéey bi yëpp ba mat kenn ku ne dellu si yitteem kon mbokk yi bis bi tey jii la kon àndeeg ñu waajal ko bu baax di xaar ko fee ci daara Sahadatou Sybiane TV ci seen YouTube bi incha allah ñun ñëpp ñu ngi liggéey bàyyi xel. kon mbokk yi ni ñu ko defoon ci commencement bi noonu la koy defee ci à la fin bi kon ñu ngi nii bis bi macha allah kuréel yi jàng nañ fi jàng mu neex mu am solo registre jàng nañ fi waa daayira bi tamit jàpp na si bu baax a baax te ñu ngi leen di yëgal ne maam daayira bii di Sahadatou Sybiane yaatal nañ ko bu baax a baax ba képp koo xamante ne nii maam bëgg na see bokk maam yaatal nañ ko bu baax daal ubbil nañ ko porte yëpp mën naa ñëw ñu bind ko carte membre 200 francs lañ koy weccee ko cotisation bi 3000 francs la képp ku si bëgg a bokk rek mën naa ñëw incha allah ñu bind ko incha allah bu ko defee kon ñu ngi si bis bi ñu ngi si jeexantal bi kon ñuy ñaan suñu borom suñu Muntaxa Mbàkke xalifa général ñaan ñu fekkee ko déwén ni ay at yu bëree bëri ba ñëpp man fee nekkaat di liggéey comme daaw ni ko defee woon asalaamaaleykum wa rahmatullah Amen.